asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72 ñu gën koo xam ci Guédiawaye TV dal leen ak jàmm ginnaaw élection ya jeex na ñu fas yéene dëgmal baatu askan ba ci bisub dimanche bi nag ñu fas yéene dal ca kër Aliou Sall foofee nag moom Aliou Sall génn na ànd ak soxnaam ak sécurité am dëgmal école boobee muy voté loole nag duñ def lu dul ñu teewlu kàddu yëf jëtu ruusee ci micro Maxali Kane. sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi ñu ngi koy sant lim ñu mayaat ñu ñëwaat fii di voté ni ko bépp citoyen war a defee bi yoon nag ñu ñëw voté pour tànn député ci élection législative 17 novembre 2024 di am yaakaar ne vote bi ni mu tàmbalee dina continuer noonu ba ngoon fekk benn tolof-tolof du ci am dégg nañu tamit que à travers le pays incident yi bëriwul ñu ngi yaakaar que loolu mooy continuer ba keroog vote bi di jeex pour que sénégalais yi mën a voter def seen choix librement ndax seen vote seen choix mën a génn ci résultat bi nga xam moom la ñuy xaartee ci ngoon. waaw des na moo tax maa ngi woo képp kuy électeur ci Sénégal nga def sa devoir sa li la war en tant que citoyen surtout nag waa Guédiawaye yi nga xam ne campagne bi yëpp ñu ngi waxtaan ak ñoom ñu naan dañoo rëccu seen vote yi passé boo rëccoo sa vote bi passé nag bu ko changer il faut nga génn mu jaral la nga jógee sa kër ñëw dox ba ci centre de vote yi voté te comme mbir mi bëreegul nit loolu bu dañ leen di bañal ëllëg résultat bi génn ñuy rëccuwaat kon nag ñu ngi leen di demander nañu génn voté massivement ndax loolu mooy devoiru citoyen loolu tamit mooy jël sa responsabilité ci sa gox donc loolu daal lañ leen di demander.